téléspectateurs dalen ak jamm ci sen émission Feeling Star tay nak ñu dalal fi ben ndanan bo xamantene ken dotu ko présenter ci mbim rew muy l'enfant chéri du Saint-Louis du Sénégal buñ ko waxé sen xel dem ci ki nga xamantene mom moy Zula ñukoy dalal ci émission bi diko bayyi rek mu nuyo ak mbokk téléspectateurs yi ñi sétane ci Dakar Vision Lumale yidi ci lu ñaaw yagna ci jito sama xarit sama doomu ndey la maliki bakalawa man dal kam man lal yeen jom ju bari lal yeene xamna ni boko amé di ko bokk ak ñeppul ki am di jamm yi si xaritke ak mbokk yi kon jamm teen waaw jamm teen sukure yu se la bu ko kani ko pinega isa sam sukure na xali dañu sukure aduna dañ koy sukure mami aduna dal dañ koy neexam def lo xam wax lo xam def lo xam wax lo xam so tagge dene bayando xali dañu sukke xali dal kenn du len stressé kenn du len fonto le man banne aduna bi dal dañ koy sukke aduna Okay, gis ngeen ko entrée amna solo machallah ñukoy bay rek mu wa voilà nuyo benen mu xéddu nuyo rek mais bi mom amna solo torop voilà ma ngi lay nuyu bu baax di nuyu vraiment tout le monde hein le monde entier comme que ñu ci diaspora bi ñu ci fune je crois que lolu amna solo ma ngi nuyu kep ku ñuy suivre rek ma ngi lay wax salam alaykoum di la ziar lu bare di ziar kep bi ressortu sans sénégalais rawatina des saint-louisien yi nga xamanteni man en tant que saint-louisien ma lay nuyu yeen ñep ku ci nekk sa tour ak sa sant machallah amna solo bu baax baax ñu lay fay Zula bu ñu né Feeling Star muy ñu fassiyene waxtaan ci li nga xamantene mom moy sa tomboy sa ak sa carrière musicale mais surtout dañuy accentuer ci tomboy bi xam nga xol Zula wa nan la doon dundé ba muy nekk xalé parce que lolu dinañu yene ngi lalu terrible vraiment terrible lon man dedet kay terrible lon wa légui ñu xoss ci li nga xamantene mom moy émission bi Zula ñu la ki Zula wa Zula Zula mom ben man ben xalé bu goor la rek bu bëgg lu baax rek yag bëgg lu baax ba paré bëgg musique ci bi xolam et que ma soxé ko ndar geej man dama nan chaque fois ndar la judo yaro Richard Toll magé Dakar donc ñett dëkk yoy la def yu ma marqué manam moy ndar ak fi nga xamanteni moy walu Richard Toll pourquoi Richard Toll parce que suma papa dafa nek instituteur dañ ko affecté won fofu mu fay servir donc mu yag fa donc c'est normal que jabotam nek fa man fa la nekkon ak mom donc motax ñu def fa 10 ans ñu fofu la gëna mine sax ke ndat donc fa la défé suma avance ci bari ma joggé fofu en 2000 joggé en 2002 ñew Dakar donc bima ñewé Dakar tamit man tomboy dama don football d'accord man théâtre lu ne def nako musique depuis boy là que commence def ci ben orchestre mais bon voilà man dal deug la personnalité personnage baay non Zula ben boy la bu gëm bopam xam ki tend vers l'excellence à chaque fois lepp lu may def rek mu nek lu lo xamanteni défi la quoi
D'accord. Lolo nek présentation bu Richard Sala. Richard Toll, pourquoi Richard? Nenga sa papa momo fa nekon de servir. Sa enfance Richard Toll, comment tu l'as passé? Ouais, mais ça va, hein? Cool, parce que man dama lejon torop bima nekk xalé. Lu ne def nako xam nga suma ne lu ne def nako manam fo bu ne fo nako. Ça dit man ci walu art bien sûr parce que man sam papa instituteur la te ku ne xam na ni instituteur mom dom chaque jour day bëgg mu jël pay parce que voilà day jangal ay nit te du bëgg dom ken tane dom mais nak yalla dafa def man jang mom dama cey waxul won dara xam man lepp luy mu bay at xum bay yoyu nonu man dama cey bëgg dama ko bëggoon mo da sam papa dafa ma don créel tout le temps xam man dama nan simbe temps boy xam man di simbe di fecc ci tanibéri di fecc ay xumbal di teug xam nga yoy yep man dama bëggoon art quoi dama bëggoon lepp luy rythme lepp lo xamanteni dafa lepp luy musique gayne buñ daan ñëw fofu Sadio bu daan joggé Dakar ñëw Chatol dama ko daan top xam nga nek ci ginaawam xam nga sama papa na vraiment lool nakadi won ko xam nga vraiment mo doon créel sa yu ma déggé sabar amna par exemple ci koñ balé damay tel teud nak moy diam koy lijeenti ba ñaakaane teud na mais bu ñoom teudé rek ma guyew guddi rek tepp mir bi rek dem mais sa yu ma ñoy japp ma ndax man tayuma donc voilà des ay anecdotes yu bari na machallah yo xamanteni Richard Toll ñoom bu ma déggé dinañ comprendre parce que ñepp ma xamone fofu dagila pratiquement dama sobone dan simbu dan def ay bagage def ay affaire donc nak après nonou voilà ci la défé sama enfance fofu lon la ko foyé quoi ak sama xari yu nékkone fofu. D'accord, en parlant des raids, je la jang école. Jang na okay. Bonne classe ga baye. Dem na ba 4e secondaire. Lan mo wara zula baye tay étude yim nekone pour lancer wu ci benen. Parce que xam nga boy def dara te xel newu ci rawti na nga nek xalé. Sa xel newul ci ni ngay def do ci avancer. Parce que man bëgguma won jang, man du toujours bëgguma won jang. Peut-être ni regretter nako parce que man sama musique dafa laaj ben intellectuel niveau d'intellectuel parce que man je fais de la musique man variété la def damay def acoustique damay def afro sama musique dafa wara lal côté international motax bima magé ni xamé comprendre ni man warna sama musique warna mëna gëna am ouverture donc mom moy waral sang bi moy ma don def cours dama don def ay cours anglais mais cours français suma ko joggé dama def cours ay vocaliste ay sama cours musique man je fais de la musique musique la def quoi xamna sama musique voilà motax ñepp mën ko déglu xamna ñepp mën nañ déglu sama musique ñepp mën nañ ko use donc lolo tax musique té musique du luñuy jang sax nak luñuy foyé la luy nekk ci yow la parce que man actuellement ñu toll ni du lenn luñ may fay pour ma jouer wala du lenn luñ may défal pour ma jouer juste que damaay musique nak té passion la bu ma yag bëgg depuis boy lolu mo yak sama jang man da jang da xam la la yakamti composition est ce que composition xam nga la ci yakamti chant bañ ñu neuma ki chanson oh chanson nga jox la bu chanson amé man may blog lay sol duma way ay je suis sage yoy non damay way men yusu ndour wala way gaay bu jox nak maam 10 ou 10 mom chant mom maam 10 ou 10 mom légui ci biir lolu nonu may ñu ci ben bla nga genn fofu rek ci chanson yi nga xamanté mom nga gënon man di ngay nek classe. Non, ay birima la don way ay wa mais dangay da interpeller ñu ben rek bo xamanté ne mom faté woko par exemple jambari gor ñango bay kat bay mbokk bay kété ñu dundé nak bi ti tank ñu sentu taw waaw c'est délé jambari c'est délé jambari xaw. Donc yoy la don way ay birima ay li morceau li ya ngi fatilu gu li donc moi juste man dama mosa beug yu sundur quoi donc lolu mom lenen la mais lolu la won quoi en fait. D'accord ci kaw lolu gis nañ xam ne nga sa papa instituteur la won xam nañ voilà sen dom yi mom duñu beug lu dul ñuy nek au dessus de tout le monde nan la dundé yow sa ñaak jang bi sa ñaak beug jang bi nga bo jang wa grand créel rek dima door rek sa su nek rek moy door yu metti xam nga vraiment te lolu je le comprends parce que nit ki sa dom rek ngay nangu mu gën la sa dom rek ngay nangu muy yegg benn niveau bo xamni yeggulo fa te lolu nonu vraiment
parce qu'il a tout fait pour que je sois un intellectuel. Je suis un président ou un président. Il a formation président. Il a formation président. Donc, ce y a c'est que je suis un président un jour ou l'autre. Je suis un président. Donc, du jang rek mo lay yob fenn fi artiste même bu fekke boy nga bëgg nek artiste da nga wara jangam ay diplôme parce que ëlëk di nga wara am disque d'or non mais attends il y a des journalistes renommés yu nek ci aduna talal le micro ni la may what is your name ko wara répondre hein nga wara wax en anglais nga wara lak français bu lèr nañ ba nga xamanteni parce que man dama gëm ni un leader da fa wara mëné fep xam nga mëné fep ku né mënuko mais leader da nga wara mën da nga wara djém fuñ la né tag en français nga lak français bu jaar yon fuñ la né tag en anglais nga lak anglais bu jaar parce que musique bi légui fofu lañu rawanté légui nekul ci neex bat nekul ci mëna way xam nga légui fan lañu rawanté ci ay dégagement xam nga légui fofu la affaire bi ñu gis ni yow mi tu tends vers l'excellence yow mi am nga lo gëm am nga lo bëgg parce que musique carrière musique lu mu la meuna may ay keur at ay xalé yu rafet at ay auto touti la ci affaire bi ouverture la il faut être intelligent pourquoi pas west foire la deuk pourquoi pas dakar la deuk ma dem gis maire de dakar régler ak mom lu may régler mom dem gis maire bi nek lyon france ni ko dama bëgg def jumelage entre sama cogne ak wa lyon cogne ben quartier bu nek lyon mais yoy voilà des choses yo xamanteni ñuy def ay concert def ay festival man bu sénégalais ñëwé wa lion yi ñëw année bi sont des choses yo xamanteni c'est hors de la musique te putain mi ci biir carrière bi yo xamanteni ay aura la yo xamanteni yow mi bi artiste bi bokoy def il faut nga nek nak ko xamanteni mën nga touti jang nga touti c'est important man yoy lay xalat tu tends vers se lancer c'est parfait ñu bëggoon xam tamit sa comportement bo nekkon classe bu prof yi doon wax comment nan nga len doon déggé ak yow xam nga yow dama déggul man wax na sama bop depuis 5 néna la man mom perturbateur la won ma dakhon sac ci crève yi xam nga te dayo mako dara perturbé man dal ben jour dal la xamné non c'est que bima nek xal bu terrible won musna ñew ndaysane sunu prof sunu maître dama ko di ragalon monsieur faylou tout daal dafa tiéné gaay dafa jantal tiéné ni ba paré mëna sañcé mais dafa soxor mom buy ñëw parfum bi moy ñëk dugg ci classe bi nga xam ni sa fit bi ni reus nga xam ni ki mom sorétul mi ngi ñëw bu ko défé man ñëmé wumako damaay tok quoi sem deux la ma yéro mais waji mom bu ñëwé avant muy tek mom day ñëw rek day ñëw gardu sac bi ñëw papa san bay go tableau mom du sax nek fofu di ki xam nga mom day ñëw rek dugg ci gaay né bonjour monsieur mu ñëw merci papa san bay go tableau Des jours, je n'ai fait quoi? Je suis les grands. Comme qui? Des salles, je suis les gens qui ont fait. Je suis les gens qui ont fait. Je suis les gens qui ont fait. Si je suis les gens qui ont fait au tableau, je suis resté. Observation, je suis resté. Je suis resté. Géographie, je resté. Je suis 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 resté. Je man tamit damay janguma day wala mo rek duma jël parce que xamna ni ma jang ben jour rek mo ni monsieur ma mo ni mom c'est bien mais ça du jour pour moi lundi 22 octobre 1900 ki rek day ni géographie titre bi la japp nak man géographie da mel di cœur rek jang fa nak da mel tay xol bi may Prenez-le, tendre par voilà, quatre. Prenez-le. Donc, je ne sais pas si je suis en train de faire ma classe. Et création, je suis en train de faire. Dans mon monde spécial, je suis en train de faire un concert. Donc, elle est fière de venir me voir. Je suis en train de faire un pote. Je suis en train de faire un musu pendeur ki ay buuy waay donc ñi ni joxe ay sidem ñi ni jox xam ay pain beurre yoy non tac yep tac fi kuma way rek xam bop ñu jox la affaire pain beurre lañ may baax jola ci lolu nonu ay ndugal
en classe ban leçon nga xamantene Zoula faté ko li ni jang faté nga lepp man jawmu sax ay mamé xana vasi mamé non mais sinon faté na yop man dal say man bom sincèrement parler wa deug fa yalla mom amona xelu jang xamna ni mom suma concentré won ci jang rek ken duma dakk jang mais bëgguma xon yalla def na lol ni dimanche mom fu mu joté mom damay mer parce que lundi bi non daf may son xam ngay xalat dem dara jaakaar suma kër amul tok ni di galéyabé sam papa mom fu mu nekké ci kër gi moy sa leçon mi ngi sa bop mais nak man dama nan téni kay bi xam di ndélé ma jam nelaw bi ni xam lélé pas fait mo fëgg ma mbacc ma yéw ben 2 heures de temps bo xamanteni du dugg mais xam waaw moy lolu quoi dafa doy war doyna war trop kon ñak bëgg jang dal mom mo la jappone mo taxone bo gennu récréation dajale ni affaire bi mo ëppone doolé xam nga mu wance bi man dama bëggone xam nga li ma lay wax ni rek dama bëggone ay affaire de musique affaire de théâtre fecc ni xam nga déconance daw fi genn fi jang way yoy la gëmone man quoi xam nga yoy la bëggone quoi vraiment dëgël ah yow ñi nga doon andal bi ngay nekk xalé sa copain yi anañu ñom ñi ngi richatol ñi genn nañu dëkk bi ñi ngi europe ñi ngi ndar amna ay xarit d'enfance ay copain d'enfance yu bëré vraiment sax ay adamu djouf babacar mboc ndaysan moussa ay ñom gaay dal bari nañu machallah waaw ay ñom parti job gaay sama gaay ka amna ci ño xamantene yaangi garder relation ak ñom ba tay bien sûr adama diouf sama ben xarit la bo xamantene enfant depuis xalé ño bokon primaire ak yépp ma mom ño lan and yépp ño lan and ndaysan ful buñ dan jang ño and ño bokon fiñ dekkon immeuble buñ dekkon ño bokon lepp barki dem rek la joggé sama soirée xam donc mom mi ngi fi légui ci agence Tigo bi lay liggé vraiment mu nek boy bu géré jang mom dafa mënon jang mom man buma jaxlé mom lay ki mo passe ma affaire yi xam lélé nak mom xama moy lolu xama donc biñu nekké xalé tamit ndaysan mom sama wayla won man dawuma jang té mom day jang té papam xama des fois bu heureu jang jotay man dama koy perturbé bu ko defé may ñëw ni fekk ñu tecc sen buntu kër ma xamné am mo jang xalé bo xam do jang duñ la baye ngay and ak ñi wala yoy doon donc yoyu quoi mais sama vraiment tay ji mais nak yalla def na ba nga xamanteni may nañu xel suñu xel match na ba nga xamanteni lu ñu jangon lu ne rek tay ji leer na ci suñu beut ma nga xamanteni xam nañ ko parce que li am solo xam lan la xam adina meuna comporter ak nit ñi comportement bu baax lolu mo am solo am na ño xam dañu jang bani ar mais nit ñi toge sax xamnu ko xama nit ñi toge sax xam adina at jang ça fait 2 nit di gëna am solo moy da ngay xam adina parce que aduna bu la bo yagge tukki yag guiss kay ni ñi dundé yag sétan télé xam na ñuy doxalé xam nit ñi ni ñuy comporter wo surtout éducation de base dafa am solo amna man duma tox duma nan duma def naka sudu nonu té yoy yëp éducation de base la ma ngi sante sumay wéjur janguma mé ñi jang yobul ma dara parce que fiñuy tok ma ngi fay tok fiñuy dem machallah ma ngi fay dem donc buñu laké français ma lak français ma ngi jang anglais ma ngi avancé donc voilà suma idole ngi ni Youssou Ndour gis nga c'est un musicien qui est devenu ministre CM2 la yam man 4e secondaire la yegg té mom CM2 la yam ko ko toti mi ngi non tay ji mi ngi ni bok ci ñi diriger Sénégal bok ci ñi diriger adina il fait partie des 100e personnes les mieux influentes du monde exactement té jangul mais xamala moko ko may éducation de base man ak mom ñoo xawa yam touti formation papam il était dur man sama papa il était dur xama jang musique mo yaq jangam musique mo yaq suma jang amna yu bëre yo xam man sax suma koy netali sax da fay melni mom lay waxal parce que tellement que dañu voilà té man sama papa c'était un fan de Youssou Ndour mosso Youssou Ndour bu génn man album Youssou Ndour bu génn ci Sénégal amna ko parce que mi ngi fi sama bi bop tellement que moy lool len dal lañu wutale damay jouer instrument te mom day jouer instrument rek mais da koy neub voilà mo nek lu am solo doula yow bi ngeen defo ak sa copain de classe ñi nga magandol ñi nga fawandol la ci lan ngeen doon fo lu bari way ay organiser ay matinée ko ñi man yow newuma ci yow man dal mami yow dal deggo ay organisation dal lañ nek yakam tam xarit nak mom bu joté mom man may jaay sabari man may defar wut ay gënou mère yépp sacc nako
ama tam xarit mom buy wad gypsy mom sa keur mom gën ay gën ni buy tamal balu non dama koy satch suma ko satché dem satch der ci wetu canal bi château xam nañ fi may wax dimitri fofu lañ daan nek leg damay wëri jël deru beuy satch ko dem yobbu sama keur bu 5 jours dessé tam xarit bi ma gën nak ay lu mat 15 gën dem xoti affaire ni der yi ni lal ko ci djel ay pont daaj ko ci for ko bu tek ko ci naaj ba mu neex sélectionné nak xol samay boy ñu ñëw ñu commencé teug xam nga commencé jouer may jaay ay ben sabar ma ko lu jaay 1000 francs jamono yi xam nga ay doomu boss yi bu ñaan ñëw ni mo vraiment dañu bëggoon nga jaay ñuma jaay len yoy la doon organiser man lool dal moy li nga xamanté zula ci la fo dal wa man dal fo na ci côté art bu baaxa baax wa dan way simbe ndaysan dama dan way simbe at sama ben grand bu ñu wax benjamin dar la dëkk mom mo dal ñëw man mako doon aw xamba ndaysan billahi d'accord simbe yeen ci xéet way nga dan way instant bu lool mais dan na way gëni njaay bima lang aya yo boy ci digu manding malam biso njaay kene njaay bima langal aya yo boy ci digu manding malam biso njaay gende xam yoy xam man mom dama sop de sunu keur sunu famille man rek may way naw way amul ko ci way man kessé la may way sunu famille ñepp sama mam kiñ ma tuddé ki jur sama papa lañ ma tuddé mom directeur école la directeur école Bière bi nek ndar moy papa Sen Beng sama papa instituteur la sama frère papa yépp amna ko xamanténé bureau douane bi la nek c'est il fait partie des directeurs mi ngi fi amna papa bo xamanténé c'est un professeur agrégé il vit en France ça fait ay 40 ans ñi muy enseignant ay doomu président ay doomu ministre lay enseigner ñun suñu kër sama ben rak magu papa aussi jigen la am consul bu Espagne mo nekkon consul Sénégal bu Espagne pour te dire que suñu kër ñepp ay intellectuel lañ tout le monde sama rak bi top ci man jigen la ci ben banque légué banquier la comprendre nga donc suñu kër mom man ma sen nat yalla lolo dogal nan lañu dundé li nga xamantene mom moy sa changement nga baña nek ci ñom lañu nek top jang bi affaire nan lañ ko dundé est-ce que méréne nañ la ci wala non méréw ñu man parce que man ñu sama wa kër yi non comme ñan comme sama famille papa wala yoy sa famille papa sa papa surtout non sama papa bëggul won mais après à la fin gis na ni man xam nga déggol li mëna wax gis nga nit bo nekké ci ben mbir même boudé da ngay jaay gëdj ñu gis li yow gëdj bi ngay jaay ni fa ng koy tek setna et puis ñang koy jaay ay kilifa lañ ba paré ñangay waxal ñangay côtoyé ay kilifa lañ boy xam nga fi nga bëgg yegg ak gëdj gi je te jure que non mais attends ki liggéey bureau du la mën lan lam lay wul ré c'est vrai mais liggéey la musique liggéey la dang koy liggéey comme il faut nga am ci nit yu nduro comme yow yo xamanteni man sama public je sais pas comment on est amusé sama soirée man sama public sama soirée ay nit ñu correct la ay intellectuel ay jigen ñu machallah you nice dañ sensé fess fa del man ay jigen rek amay salane presque xam go ñi ñi ay directeur lañ directeur de banque lañ ñi ay kilifa lañ dañ jaaré sen ay auto ñu dugg ma téy sama guitare sama band jouer tay ji buma la am na ño xamé buma lay waxé 4 secondaire la yam duñ ko gëp dañ yaaka na ma may diplôme mo lay yoy non alors que incarnation la rek at comprendre aussi aduna da ngay comprendre bul bayé ko il faut pas janguma rek damay voilà damay def yefu analphabète wala ou pas mais da ngay dugg nga xam dang koy sakku ju ba Chine yamul rek ci banque école d'accord sa copain bi nga xamantene mom mo jangon dal légui ci mom nga don très cher nan nga don def ba jël feuy xam nañ ne c'est trop difficile wala yow yaangi won au fond fin fond de la classe man dama ma mom ñu non tok ah d'accord non ñoy bokku ban ñoy bokku ban daf may wax ma xol man daf may won ma xol ni nga ciatal ma ciatal xol bind xam nga voilà mom bu ko may zéro may ma zéro mom parce que xam nga problème bi moy maître bi na xamni ki limuy def ni jangou donc fan la dengu dafa xamni ndemetrice leg day jël koku
C'est tout à fait normal. Légui bo dawon tay comme goudi jot comme li nga wax nga dem sabar te mir bi wala ubi gal bi touti bo don ñibis do tit pa bi yeewu dajek yow ak budé amna ben jour bo xamantene dajé nak yow rek. Non mais da ngay tit. Man réaction la am. Non, ben jour orchestre bi ma ñëk jouer ndar la ñu joggé won ñew du château pour 1 mois. Bi ñu ñëwé ci mairie bi lañ doon répéter. Man sama école ci wétu mairie bi la nek donc buma waccé damay jaar non mais damay dégg ay musique. Ba ben jour rek ma dugg fekk len fa. Ma dugg ñëw di dégglu nak chaque ngone damay dem répétition. Mais duma jouer ci parenthèse dañ may daq wa mais ci parenthèse bi lay taxaw. Di len sétane ñuy way légui lañuy way ak lañuy tegg yépp dégg mu enregistrer ko sama bi bop. Sen percussionniste bi ben ngone ma ñëw fekk fa ñëwul. Ñom ñuy répéter mais percuy sabar yi mi ngi fa mais gisuma fa ka fa taxaw. Man dal ma jéggi rek xawma nan la def ba dugg ci salle bi ba dugg ci percu bi ni ñuy teug la waja doon teug han man mom la leen doon teug lu ko raw sax ñu contane nak ñu ma mais boyu yow boy som nga de boy yow fo xamé yi man ko mais man mën na ko ñu ma mais tay dañuy jouer mais boy bi dafa fébar quoi tay yow boy nga quoi est ce que di nga say papa di man nga yi sam papa mom bu leen sax ki man bayra dina débrouiller ñew ñu ma mais après ñu wax mo fiñu jouer yépp xolal goudi gi ma tak sama jean bu nice te sama ceinture toj ba pare sol sama chemise bu bax xolal tak sama dal sangu nak di teud na nak pa bi ñew talambe ala wa yo teud nga wa man wa teud na kay pa fay lambe bu mu deg mu xandor rek ma jog xama yot nank ubi buntu bi dem jël soirée bi tumba ko ba mu neex gaay ndaysan ba may ñibi ñu may ma ñaat daay 2500 mi ngi am 2500 lañ ma jox xam nga 2500 lañ jamono yoy xaj ci man la ma ñew nak ay bi may ñibi ci ma ñew ba ma ñewé man dal buntu bi ma laal mu ubbe ko ma tejj man dal dama tejj rek lamp bi dal fu mu naan ray ak sama dokk li mom di tangé mom no danaka ben man da sentir na la lampu tak sama ndong li tang na xama at ay greun yo xamanteni mom buul comprendre xama ak rek paw mom dug na fajar bi xawma la ba gisuma fa tok nak di mu taf nak ci neeb nak di ma xaar ak yat non mais lolou ken musu gis lu ne paw lu ne def de mak mom man solo na ko lolou bay non je te jure ay image bon ay anecdote la yo xamanteni vraiment je regrette pas parce que tamit xena lolou mom doon forger pour ce que ma devenir tay li ma doon nek un jeune artiste Sénégal vraiment ñu bëré xam nañu Zoula peut-être jëm ji sax lañuy xawa ki parce que man sama liggéey non la man je laisse damay bayyi limay liggéey def ba gaay wax ko wala ñu gis ko mais jamais man ma dem pour voilà man émission sax boy xol baréwuma ci télévision sama clip ñoy daw donc je fais mes soirées yi la nit ñi di ñëw té loolu la bon ma ci di liggéey yalla def na sama tournée européenne en 2014 la def sama premier tournée européenne Europe yépp and ak Viviane deuxième année bi 2015 ma def ak Pape Diouf troisième année bi ma def Hassane Ndiaye ak Pape Diouf def Doc Pullman dinañ ci ñëw nga gën ci yaatal bu baax a baax mais à l'école kan nga gënoon amul koo xamante ni surtout jamono yi primaire ragaloon nga ko trop i ab maga kii ki bay ki waay ay waay fat na trop ki non bon pas galay daa mel ni yóbbu na sa fit bi nag non kooku daf ñu sonaloon man ak Adama Diouf c'est que dafa amoon benn kaa ma nett la nag dafa amoon benn xale bu jigéen bu ñëwoon ci école bi xale bi papaam gendarme la dañ ko affecté woon du Châteaul ci diggu année scolaire bi xale bi ñëw nag lëmbee école bi ñun ñëpp nopp ko xam nga nag nobu xale ñu nopp ko xale bi ñu nopp ko mais man maa leen gën a yeew maa leen gën a muus man récréation day ñëw man dama mënoon sañse nag temps boy dañ ma daan sol ay costume sama yaay ay costume ay chemise ay brodé si vendredi brodé yi laay sol dama mënoon sañse man dama bëggoon affaire sañse léegi nag su ma nee damay gën a sañse nag récréation ma yéew sama indaay xam man école bi dama amoon benn rok boo xam fa laay teg sama sabar xam nga léegi suñu wàccee rek damay jël sabar bi teg
récréation bi tek ko nak deug xalé yi wërma nak ci école xalé bi faawa ak classe lay wala mo bay ko ci bir waji galay la tudd légui nak biñu ñom adam juuf nop xalé bi galay ci bopam nop xalé bi amona benen xare buñu wax Babacar Diop ñun ñatt lañu won man adam juuf Babacar Diop Babacar mom mo gëna fess ci xalé bi parce que mom day and ak xalé bi yoy non excuse-moi parce que légui amna jabar mais bon dañuy togn rek xam nga légui mom moy gënal fess ci xalé bi affaire yoy légui nak ba ben jour galay mom tamit ki nga xamanteni mom ñëméwuñu ko ponkal la mom mu nopp xalé bi légui mu ñu ñun fu ñu japp ñun daf ñuy ray légui ñu ñu tok galay nan ki Babacar nan non dal leen napp man faalé wu mako Adam Diouf nan way yow faalé wuñu ko man tamit man nako yeen da ngeen ragal waji waye man ragaluma ko man tamit ñu da ben jour rek ñu wacc école rek ñun ñet ñepp ñu and nekete galay mi ñuy xaar ci ben waam ben batu bu yaq quoi bu nekk ci école ndaysan jamono Israël lañ doon jangé Richard Toll Babacar Diop dafa ni teul rek galay ni teul galay ni ko kay ñu galay tek poñu ko ni ko yow da nga nga doxan faatu yow mu ne ko bo paré rek wax ma yow mu ne ko bo neel paré nga rek ma am lu mëna def galay ni ko amé paré na rek galay mbeuk ko mu légui na mu xam ni bu fa nekké di riposté waaj da koy ray mu xam lu wala mu xam lu quoi légui na mi mu xam lo ñun ñëpp ñay yoko galay ray na Babacar waay ko bi mu genn bi ay ko bi mu genné ndaysan ñun ñëpp ñu ñëw après nañ galay na aj bodi nak di def di ñu yëne ko bobu temps fofu Richard ay charrette ñofa nekkon ñu tek ko ci charrette Babacar ñu tek ko ci charrette bi way dem ci yoon bi Babacar pis bëdd bëdd ñi quoi xama bu xol xam ni mu ni ani galay nek na école xalé yi jitt nañ kër Babacar ba ni yaayam Babacar deena ñu day yaay ji di tak ndig di ci bëdd bi di ñoo xol ma nga galay ci yaay re yaay ñu Babacar nan la mu ñu ko yaay dara rek jig rek bëgg accentuer affaire rek jig di del dal ma mais wala man dal ma mom daf ñu ko bëggoon def kenn par kenn mais man sama boss man dal ma wati ni rek xam nga and ak Fatou diko gungé wou ta Fatou man le fan ni dem koy gungé ni rek galay karma papa san yow fo jëm man ko amé ki la gungé dama dang may wax nga na ma ki Fatou ngay gungé lu soyon ci Fatou ko yow tamit yaay togn ki man lay gungé mu ko yow waxuma yow demal nga ñibi ki man mak mom suñu problème tay dañ koy lijeenté quoi Fatou ngi taxaw dé xam nga rek jigen bo nop ba bari ñu bëgg la ñewal doolé da ngay am lu fit rek ma jengu man ko amul dara la wax la dalla moy problème bi rek saay door ma tel saay ma gëlem dafa won doole ni ma gëlemé non yalla may na ma résistance mo ximaliku wat ni rek ma duggu tanki dama duggu tanki ni rek mu nara boof sama ko rek ma rocc sama bop bi rek duggal sama lor rek kot sama kotu tapette nak mom du gaaw daj ma kotu rek mat nop bi nop bi la mat nga lan ma nap mot bop nan ko mais xolo saay di yu muy yox di yox rek gaay desaat amay gaay ñew at rek biñuy at diñ may bay rek man ko tel mu daanu xam rek ma taxaw na di gogol ñew ba leen ñu ki dama koy ray tay mum tammi ndaysan mu xaw rekal nak li mu ni rek mu gaay at ñu dem way and ak boy bi man dem ci suba sa ma ñew señ jaba dekk ay taper ngeen man mom xawma xalé xawma galay xawma mi ngi tok de kuma fi way teggo ne way ak récréation jot ma jël sama sawar tegg di sawar bam neex kay fa ci bëtte kay la lu lu donc ay moment yo xamanteni vraiment yoy mom affaireu xalé rek la mëna doon ñi ngi gan mom mujjé won ak gel bi mom ko mujjé remporter yow yaani mujjé remporter dal ah mais man ma don artiste bi yow déjà xalé bi da la faawon ci tegg bekk déjà
déjà fanama xalé bi tam dafa rafetone déjà xawma légui su mu nek nak déssan mais Fatou lutu do ñu bokkon classe voilà voilà c'est ça donc waaw boudé dal yaang may dégg xama maay ni maang lay ziar voilà di la bégg yag na wa Fatou dégg nga li nga def fofu nonu ci Richard Roubé nga école ba yépp doora dem sa yonne bu lolou wéso jula yow lan mo la gëna marqué ci sa enfance Jakarlo, bi may ñëk jakarlo Serigne Sadio machallah à l'âge de 12 ans waaw ndax Serigne Sadio vraiment dafa nek kuma marqué man sam papa talibem la depuis yag na sam papa fune la and ak mom japp ndal fune la and ak mom sam papa bi muy dem ci Serigne Sadio ben année mënuma dama lay yobale sama serigne bobu Serigne Sadio waaw au mayam 12 ans et 13 ans 12 ans sam papa yob ma ci Serigne Sadio je me rappelle très bien ma ñew ak Serigne Sadio ma gis rek muñ retane djel ma rek fop ma rek tek ma ci kawam ni man mëna wax ni gor gogo ma amna lu mu def ci man machallah billahi wallahi barki Serigne Sadio amna lu mu def ci man parce que man machallah joyuma machallah man sama problème aduna bareul xama sama problème aduna bareul beugewuma et puis tamit yakamtiwuma et puis tamit lepp lu mu beug rek yalla mi may dimbalé xam duma tok ba jaxlé ni non si ma parce que jamono ji bo dengul du ngora bu fekké ni da nga nek jeune nek ci dëkk bi xali jigéen yomb la sangara yomb la xaaliss bu bon yomb la ayu bëré yomb la nga jël lool lepp dëxëñ ko lem ko bu mu jëk tégué ko né non du ngora dé dimbalu suñu borom la ak ñaan te Serigne Sallou daf ma ñaanal bima nekké xalé bobu limuy rof lu ci limuy rof jamono yoy la ko rof ci man té sama bop tek ma ni di muñu di fokk man rétane bu may dem ñew may ma poar xaaliss sama pap la ko jox ba paré té sama bop ñaanal ma may dem mu xëccaat ma ñaanal ma ba muy ñett yoon mu ñaanal ma ñentel bi ma talal solo ma ñaan mu dur ko sama kalam motax dajé bobu duma ko faté ba bamay dé lolu nek na lu machallah lu daw yaam trop parce que jëm joju neena ku nek rek bëggoon nga tayé safon ci ak mom bu lolu wéso man bêtise nga def nak bêtise bi gëna reuy xamna à part yi nga wax fi mom féké amna benen bêtise bari na man dégg lu ma wax man faté na xam nga man sax xam na damay faté mais sinon bêtise mom machallah ah ben affaire mosna nek di simbu ben koñ di simbu ben koñ sam papa taxaw ci balcon bi di laccé ma ñunu ko newuma fi mu dégg ay sabar mu ni sabar bob sama waji la mu wax sama ben rak bu jigen sam ki top ci man at suñu chatu ko at ku top ci keneen xadim dem lay ngeen sétal ma fé nagam asan la fekk juste ñom bi ñëwé xama gayne bu dugg day muru xama day nak ni mu muro ni dëg ñu ñëw dañu seytane won nak sama rak yoy ñom ñu seytane ñom yakam tu won nañ ma gis pa dem wax sama pap day na ñu ñëw bi ñu ñëwé ñu ma moro ni nak rek xaarina ko ki asan la de ki xaar bu gene kay dina muré ko yow gay xaar rek leg nak man ma ni me defal ni rek ma baña muré ko nak waji jatt ma tari bari bu dé tari bari basar ma baña basar rek yel mat ma bay say ma bay may de xam na nga ki xam na sama lak bi depuis xala la xam na donc ñom lak bi lañu xol han xam na nga xolo loxom bi ki asan la ay mu ñew naan man ñew na sax ba tital leen yoy pour ñu daw pour ñu dem ma ñew ne xam na mo yow may dem wax sam papa ya ngi simbu dimbalé ma bal ma am na xara donc bima ñëwé ba nonu ba simu ci tass ma neexal leen mais bima leen neexalé bima ñibi xalé ngi raan ma nak gaynde avec gaynde ma leen di dakk way mu leen baxal simu ci jaara nonu ñibi nekete bima wëré xalé yi wër nañ ma ba karam sama mbudu gër gaynde rek sama papa gën sama papa da jakkar lo rek mu yor yeen rek ma daw ci mbedd mi def fur sama ma def ni sama papa def vur dakandami nak
Non, lolu dara dakh ko. Mu nek lolu am solo am téléspectateurs su fekké yéne ñu doora rejoindre ñu fi dalal l'enfant chéri du salut du Sénégal Zula ngén xam ko kenn doto ko présenter Zula ñu dogu ci li nga xamantene mom moy sa carrière musicale depuis quand yaangi ci art bi? Depuis tout le temps. Depuis tout le temps, ouais, c'est vrai, bon. Donc, depuis tout le temps. Donc, si je expliqué, si je m'expliquais, depuis quand je commence cette musique, si je expliqué le détail, si je depuis tout le temps, je comprends, c'est vrai. Comprendre. C'est ce que je depuis tout le temps. Donc, je ne sais pas exact quand je commence à faire art. Art, quoi, je ne musique, mais art. Football, na, théâtre, na, fête, na, simba, na, karaté, na, le plus art, je fais. Basket à la défaut. Mais sinon, tout ce que j'ai dit, c'est art. Donc, l'une est vraiment le plus sonore, le rythme, il faut avoir un art. D'accord. Donc, moi, je suis meilleur depuis tout le temps. Est-ce que vous avez football? Wow, football dans la Coupe du Sénégal. Quel poste vous avez donné? Mon excentre droit. Football dans la Coupe du Sénégal? Football dans la Coupe du Sénégal. Football dans la Coupe du Sénégal. 7 ans. D'accord. Lan motax nga baye lolou nga xamantene a yor nga ci parce que dem ba football coupe du Sénégal c'est vrai que wa mais juste que lolou ñun xam musicien nak la majeure partie footballeur lañu na bo xolé son papa Oumar Pen football ah bo xolé Ali Mbaynder football na gaay yu bari football ñu wax Wali Seck bi tay ji da doon football xam donc football mom moy passion wu artiste bo deful bo wayul yaangi football mom lañuy fowé mom lañuy débuter boy xol art dafa and ak sport ça dit beau sporté ni dalay ubi dal dalay inspirer musique dafa sport dafa bokku ci musique man dama yew fayal dem dawi té sumay daw suma concentré wo sama xel dama mel luy bind texte wala may daw tak casque ni di wayé top ci way bi di way def moy yobbu wat fenen donc dafa bokku ci amu musique quoi. D'accord. Nous ragnons depuis Millennium Star. Superstar. Ouais, superstar, voilà. Nous avons eu RTS. Il fallait ragner Zula. Zula. La compétition, vous avez eu un peu parce que l'affaire est beaucoup à mon étiquette. Ouais, mais la compétition, vous non, non, non. C'était en 2009. Je suis en demi-finale. Je suis en Ousmane, c'est ma gorille. Je suis avec ma tante. Mu inscrire ma ci émission ñu ma gis na ben émission dama la ci inscrire man ko waaw émission bi il y avait des milliers d'artistes milliers comme c'est comme émission bobu dan daw ci TF bon voilà dañuy dajalé ay artistes yu bari xam buñu dajalé artistes yu bañuy compétir ay casting lañu def casting moy ñëk après ñu def ci ay prime time ba demi finale. J'avais des milliers d'artistes là. Moi, beaucoup parmi les 17 chanteurs qui ont été dans le village. Donc, c'est ce que j'ai dit. Je n'ai pas eu de chance. J'ai chance la bonne chance. J'ai eu DJ Boops qui m'a présenté l'émission. Vraiment, DJ Boops n'est pas un bon. C'est ce que j'ai aimé. Tout ce que j'ai fait, c'est DJ Boops dans le village. Tout ce que j'ai fait, voir que je n'ai pas eu de chance. Tout ce que j'ai fait dans le village. Xam nga suma amé sama morceau bu mako génné da koy déglu ni ma nice na def promo bi vraiment mom fofu la xamanté ak mom par le biais aussi de Pape Cissé mom mi nga xamanté ni mom mo doon def émission bi vraiment man ci la amé ben ouverture ci musique émission bobu non mo da gis nga affaireu Sen Petit Gala yi ak émission yu ndaw yi ñuy défar xalé yi expérience bu graw la gis nga lolu bo ci joggé. Non, je te jure que tu vas pouvoir faire carrière parce que dañ lay jangal en fait. Affaire bi du rek mën way parce que dañ lay jangal ni la mën way mais mën nga baña dem final. Du mën way lañuy juger, dañuy juger erreur yi bo deful erreur ci temps ci prestation bi. Prestation waro ci def erreur. Parce que boy xol jongante la majeure partie bo démé ba demi final do ngeen nek 7 kon xam ko dem ba demi final wala final. Waxu ñu mëno way. Bon, nous voyons dans les fofs, mais les gens n'ont pas fofs. Qui fait erreur là, n'y croit. Donc il y a comme tu fais erreur, ben éliminer. Comprends? Lors de lors n'y a que de moi tu erreur bon gars moi tu les gens ont tout le temps mais moi tu erreur bien gars moi tu erreur moi expérience puis.
mom moy tax bo fa génné bo nekké ci carrière bi bo jakarlo ko ay nit di len jouel da nga wara concentré wu ci li ngay def di déglu sa bop sa yo paré enregistrer sa bop tek ko déglu sa bop xol yeen erreur nga def ëlëk nga bañ ko defati donc mom fofu la amé expérience bama génné fofu génné Ami Love Me sama premier single donc vraiment 6 décembre jappalé ma ci mu nekk vraiment artiste bu ma ñëk jappalé ci musique 6 décembre bon bima ñëwé Dakar fréquenté na fi ay artiste yu bari ku melni Carlo Di ku melni Fada Freddy artiste yu bari wa pirate mérum sama xarit mérum wa pirate sama xarit la donc liberté 4 mo nekkon fa dekkon fa vraiment xamanté ak midun cham moma ñëk jox micro ci live mo nekk liberté 4 donc voilà machallah man dal voilà bima ñëwé fi commencé liggéey ñafé nak bokku ci affaire bi tayji Sénégal bo né Wali Pap Diouf Keba Sek non non def dougal ci Zoula exactement xam parce que ma ngi jouer un peu partout ma ngi jouer voilà nek ci gaay di lefantu di jang xama donc alhamdoulillah di ñaan yalla rek xana carrière bi gëna yok rek gëna ubé ku gëna avancer amin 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 amna dina ci am solo lol Ami Love Me pourquoi Ami Love Ami xana Ami dang ko no bon wala nan la comment Ami c'est ma femme d'accord man je suis marié à l'âge de 25 ans OK jamono yoy me def superstar la marié 2009 j'ai deux enfants avec lui d'accord. Avec elle donc mu nekkon jigen jo xamanteni sama xarit la won sama confidente la won et puis tamit machallah mu jappale ma xaar won ci man len man man duma fokat xam man en fait man munuma tari munuma ni tout fi man nak sama adresse baxul nak fo ne zoula la ni beug jigen da ko tax lolu xamu fuñ ko tek xam wala parce que dañuy gis jigen ni dañ may fréquenter xam lolu yalla da koy def man jigen ni dañ may fréquenter sama nena sama soirée bo ñewé xalé jigen Dakar ñay yeb ñew fa samay xarit lañ waye nak fa la yam duñ ma setti duma len setti téléphone dal dinañ koy dégënté heure soirée fa lañuy retrouver wo ñun ñëpp ñu tok ñu kafré ma waye len mu neex ñu contane buñu ma gissé ci télé bi wo ma ni ma vraiment giss nañ la félicitations comme émission bi ñu def ni buñ ko jalé xol ko ñu ma allo jula félicitations kay ngay jouer nanani nanana djégé wo nañu waye tamit solo wo nañu sama jabar la maay sama ami moy sama jabar mom mom morso bobu la ñëk liggéey ci morso tellement que dama ko bëgg machallah xama depuis biñu genn ba légui bobu xalé la ba yalla def tayji yalla may ñu njabot ken xamul ma dara tayji amna ñu bari xamu ñu ne mariana xama mu nekk Saint Louis man ma nekk Dakar li liggéey ndeyla ñu buñ joggé fofu nga dem ci kulay danel Ami la batay wala man côté mbeugël nak momay inspiré machallah côté mbeugël suma amé tout frustration sama digënté ak mom dama koy way suma amé luma neex sama digënté ak mom dama koy way xam wa bëna ñu naan sama mbeugël ci yow bis bu nekk day deug day gëna yok jallu jëri sama ciofel ci yow fofu waxuma ami mais santam jallo la sant donc mom la batay mais koulay danel mom yakar na ni koune am nga koulay danel voilà c'est dafa je parle en général xam nga ñi du sax mbeugël ñi sen mak wala ñi sen nijaay wala ñi sen yaay wala sen serigne xam nga lulay danel rek koulay danel koune am nga koulay danel dëgg la lolo amna solo trop ñu lay laaj tamit musique demb ak musique tay différence bi mu am surtout côté thématique nan nga ko dund sari loy xol su bu gëna avancer wala bu gëna delu ginaaw wa côté thématique xam nga thème yi mom gis nañ né songé na parce que nit ñi ñu ngi favoriser mais côté thème kay bu ñëk ba mo gënon mo gëna riche bu ñëk ba thème rek lañ doon way parce que bo déglo suñu papa tion bay thème xama bo déglo Oumar Penn mais ay lax jaay ay wéx bëtt yoyu Fallou Dian Aline Bender xama bëggel leneen la day ñoom ñoo gënon riche hein et puis man ci lancer bobu la nek man sama musique sama album 9 titres la bu ci ñëk mbax ndar africa unite nañu bolo di wax ci ay
joxé ci sama idée ci côté buñu bëggé Africa ñu bolo joxé ci sama idée way ndigal fall Cheikh Fall way Serigne Saliou ba paré way Kinyane xam nga at ya rasulillah han ñaari mbëggel mo ci nek ami love mi ku lay daané exactement kon yow yaangi favoriser li nga xamantene mo moy tam yi par rapport ak beaucoup d'artistes maintenant na sa rek na neex ci lañuy gëna non man musique lay def xama musique lay def musique bi riche texte bi riche parce que lolu mom moy musique je dis pas que leneen du musique mais man pour man lolu moy sama musique mën nga ko mbalax bu mu saftewul nga way ci lu mëna nit mëna dégg oui yété waaw mën nga way say nit nak parce que jamono ji ñu toll ni tamit han nit ñi loolu lañu soxla dañu bëgg ku leen di dindil stress ku leen di way ñuy xapi xama Ali Seyd Nabo Sama Ndjay Ali Seyd Nabo goy sa maam li loolu nit ñi dañ ko soxla bu ki duma ni da baaxul dé mais tamit lo gis ak dafa mengo ak jamono lo gis dafa wara and ak jamono jamono ji ñu toll ni dama la fekk wara fekk mami way la tag la nga xapi nga gene li nga yor mayma wala bo mo mënul may tamit ma xamni yow mi contane nga lolu moy aduna aduna jamono jo gis dafa am lu nu muy doxé ta yalla def na nak instant ni lolu jamono ji laaj lolu lañuy def exactement c'est important say soirée fan lay faral di am Just for you, petit théâtre. D'accord. Par exemple, le 3 mai, j'ai fait son anniversaire au Fans Club, mon riche langue. Mon mm-hmm. Fans Club, riche langue, l'ont tout. Donc, nous avons fait un festival. Donc, voilà, le 3 la juillet, le 3 avril, la l'année de faire son anniversaire. Je l'ai invité, n'yop, hein? Inch'Allah. Hein? N'yop, n'yop, vraiment Dakar Vision, hein? N'yop, n'yop, beaucoup de fait. Ñu jël fay image sax ñu di ngeen ko soxla donc dina nek lu mak lo xamanteni vraiment ñepp ngi koy préparer bu soobé yalla dinañ ci def tew bu baax baax bu lewlo wesso quels sont les projets de jour là projet moy gëna liggéey man sama musique amul arrêt chaque instant ma ngi yëngu ma ngi sur le terrain projet du dara lu dul yobbu Sénégal ci musique musique bi fu mu nek ci Sénégal ñu yobbu ko fenen lolu moy sama projet parce que man yalla dafa def ki ma bëgg ak ki nga xamanteni mom lay roy ci sama musique il est comme ça il est ambitieux hein? Un monsieur bo xamanteni étiquette bu ne dang koy gis ci mom tu le vois comme un chef d'orchestre tu le vois comme un professeur tu le vois comme un directeur tu le vois comme un ministre tu le vois comme un président koku yakar na ni boko royé bokoy roy je crois que nonou rek nga meuna mel ta man royantou mako comme di tok ci terminal non man damay roy sundour ci ay wayam ak non mënou fi waye ba way fi lu mag ni way nañ lepp donc xam nga la ngay jël diko roy ci ñom sen ay jikko ak sen ay doxalin ni ñuy doxé yusndour comment il a fait c'est ça que tu dois voir, c'est ça que tu dois côtoyer pour que tu puisses comprendre mieux. Lolu mo ci am solo ta man non lay def damay xol mais yusndo bi année 60 année 89 fan la nekkon ma tap ko ci net bi 89 ban album la jëk le génné ñu ni ma album bi la ñan la ko defal di ñun ki la at mais ba mu génné album bi lan moko lancer pour mu génné wat benen album gis nga trajet non lañuy xolé nit tay ji boy bu fekkone tay ji keps cham mo ngay roy wala ki nek rts lu mu tuddu smer bi ku bu rafet ki rek ta am teint noir ki voilà hein voilà mi bare na ay animatrice yo xamanteni senegal mag nañu bo len don xol tay ji da ngay bo demé man non lay xolé tap tap ci net bi ki keps cham ané 80 année 2002 mi ngi won 2S OK wala mi ngi won fi lan la doon def fofu nga deglu ay émission am yoyu non nga deglu ko xol ni mu doon manœuvrer ay émission xol ni mu doon defé affaire am après bu mu joggé fofu mais mom nan lay préparer ay émission yoyu dafa am solo nit da ngay wacc il faut être modeste il faut nga am courage wax ni man limay def ni
ki la ci roy lolou dafa bokku ci nit dara neew ci effectivement pour nga taxaw ni wali sek dafa ma neex ni muy woyé machallah dama bëgg vraiment ab ay technique sacc ci touti mais lolou du dara liko yalla may mayumako kon nak diko yalla may yalla def na may nako ko mi ngi visible donc dang ci jema djel touti pap djuf liko yalla may mayumako amna luma ci soxla dama ci djel touti mais buma toge na meuna wax ni way bi kat ki moma ci inspirer exactement yalla def nak jamono yuñ toll ni ça fait 2 mois ma ngi nek ci ben concept ça yu may jouer soirée damay inviter ben artiste concept bi manko tudé musique partage comprendre musique partage ça yu may jouer samay jouer nak légui jouer outuma tous les manam tous les lundi wala tous les mardi jouer outuma ko damay def chaque 15aine ma jël ben place def ko événement tudé ko mami tudé ko medoun tudé ko samba bu ko défé inviter ben artiste né ko musique partage dama bëgg nga ñëw ci concept bi mu ñëw momit wax ko publicam def ko Facebook def ko fen publicam ñëw sama public ñëw bu ko défé ñu bokk scène exactement té lolu yoyu nonu ay esprit la yo xamné dara mayé ko lolu xel xala ñu bëdd na am mesure fo jëlé concept bi affaire bi dafa nice artiste yi seen bop dañ na am mesure li dafa nice parce que ñun amuñu won xel bi artiste ku ci nek yaangi jaay sama affaire ku ci nek yaangi bañ inviter sama morom bamu jaay la affaire yoyu yoyu ay esprit la yu retard la yoyu dafa tardé xam nga yoyu dafa amatul xam nga vraiment nañu dundalat affaire yi musique bi ñu gën ko yëkëti parce que tamit buñu liggéey han musique ñun man wali sek momo jian souriba tay boy bi mujj ñew ni sidi job han sidi han wa sidi job sidi ala kulli hal ñu ñoy yori musique bi ëlëk buñu liggéey ak buñu liggéeyul buñu mëne ak buñu mënul ay ñom papa yousou ndour ay ñom oumar pen ñoñu wéru nañu ba paré excuse-moi du terme bay nañu ba paré effectivement xamba tok nañu légui ay mag lañ légui ñun la ñun suñu biir amna ay yousou ndour amna ay tion sek amna ay oumar pen dang koy gis ci style yépp xolo boy welma baba mal fini la han baba mal fini la wali sek tion sek fini la xamba ben momo jeng ndugo jeng fini la kenen zula ngi ni yousou ndour mi ngi troy ci yousou ndour wala yoy non xamma sori ba tamit la même chose xamma kon nak ñun ñi nga xamanteni ñun ñoy jeune des jeunes musiciens man gawma jeune talent man jeune artiste wala talent la gëm parce que jeune talent amul talent mom dang koy am amul jeune amul ki dang koy am wala nga bañ ko am rek donc lool la nañu gëna jappalenté suñu biir ñu gëna dugënté ñu gëna liggéey nak musique amul tricher parce que bo tricher amul ragal amul delu ginaaw amul tricher bo ci def da fay feñ té nak ëlëk nak soxla nañu Sénégal bu ñuy wax waxu musique ñu lim fi ay nit comme niñ doon limé Youssou Ndour comme niñ doon limé Oumar Pen comme niñ doon limé Baba Mal ak Ismaïla Lo tay ji buñu démé ba jimi jomono dans 20 ans 30 ans ñu naan ah Wali Sek jël na disque d'or xam nga 30 ans sa soré na xam nga dans 10 ans Wali Sek amna disque d'or momo djey am disque d'or kenen ak kenen amna disque d'or Sénégal ka amna ben artiste international buñu wax momo djey mi ngi œuvré tay des jeux fi wala des jeux États-Unis wala Londres wala le Wembley wala forever dafa am solo mais lepp xol la sa xol mom boko yene wul nit ñi lolou do ko am c'est vrai ni sa xol mel la sa carrière di day wa djegul nak djel na temps bi wax expliquer mais bon je crois que c'est normal important aussi. C'est normal. Man doumay def émission lu bare. Man je préfère rester dans mon petit coin. Xam limay xam, di œuvrer limay œuvrer, di dundou limay dundou, di avancer. Man lolou la gëna mëné que sax tok di développer. Bo gisé mo bari wax ni ci émission parce que douma koy def lu bare. Té limay xalat diko dégager lay bëgg samay morom tamit diko réagir. Diko réactionner donc je crois que c'est important. C'est très important d'avoir dit rafet na ñu gis ci rek am nga ouverture ak artiste yépp bu baaxa baax ñom ñëpp samay gaay lañ ñom ñëpp samay gaay lañ momo bi ma déglo album bi la dernière fois dama ko wo téléphone niko frère affaire bi nice na trop niko nice na vraiment sa album bi c'est super mo content ni ma vraiment dang ma bête sa affaire man ko non mais anyway on est des frères
lolou du dara pa biram bi mu deugui ñeekey deugul album dama ko wo téléphone xama dama ko wo téléphone expliquer ak mom niko boy sa album bi ya rien à dire comprendre nga ñom ñep nak ñom ñep ñu xam ak ma ak ñom ño tolo génération dama len di côtoyer wali sek la même chose kérok biñuy soirée sama concept musique partage mako invité mu dawal ci ñak ci ñaan ñew ñu def guichet fermé bir just for you plus de 600 personnes kérok ñuy won just for you just for you 400 personnes lay jël ñu ñew def suñu soirée bu neex mu yëgëti xaaliss bu bari may mako machallah donc lolu moy adina defal nako lo xamanteni bu mu xeyna man mako ko mëna defal waye momi defal na ma lo xamanteni mom tam momako mëna defal donc échange la rek lolu moy musique partage d'accord mu nek concept bu am solo musique partage di ñaan rek artiste aussi roy ci xamne yena bokku li ngeen di def ar bi yena ko bokku donc yena ko mëna yaatal mu yaatu ngeen xalal ko aussi mu xat zoulas dernière mot yalla bu mu wax dernière mot wa sa dernière mot ci émission bi wallahi voilà ngeen ñaan na yalla nak am 95 ans nak ma sha Allah dang koy am sa dernière kon bokku histoire de tiendra gal nañ genn ki bi ñu né zoula 95 ans yi mo doon ñaan yalla mu am 95 ans nak bëgg plus nak wa ñuy nañ ak ñak ko yalla mën nako donc voilà donc wa ma sha Allah content na trop ci invitation bi neex na gis nga man voilà je suis naturel free aw may affaire de man dunduma star xam nga bëgg na nak sama bop man fuma bëgg mom lu mu bëgg ñu na ah li nga so rafet na ah zoula celine man yoy la bëgg kumay xolal kumay teul la bëgg wa xam nga donc voilà lool la content na trop yow tamit vraiment tu es pertinente en plus tamit je vois que ni tu es cultivé ces questions c'est pertinent man j'adore ça bëgguma ñëw def émission ni ni rek vague ni ah zoula way sa musique bi genre wala d'accord mais il faut nit mom dang koy may fuma woné bopam c'est important wala man bëgguma émission bu ñuy dénigrer nit bi ñuy artiste kenn ko dénigrer ko nang ko way dang ko tan wala sa musique bi baaxul wala non artiste dang koy valoriser tay parce que lu mu metti bu dé kenn bëgg na la ta kenn ku la bëgg jarna daw ba dé je crois que lool la et puis regretté wu luma ñew defa ak yow émission bi ak Dakar Vision donc chaque nam xewul sawane bawane ci barke Seigne Salif machallah ñu lay remercier bu baax ci tamit modestie bi ñu won ami téléspectateur li mo nekkon sen émission tay Feeling Star ñu dalalon ci Zoula ken dotu ko présenté ñukoy bayyi na xolam mu tej nak ak ben xalamal ñu tout rek guitaral ñu bam neex ah fo genn rek baxna wa guitar gi nak xam nga suma sañon dañ koy ki rek yow dal xam nga ni bëggat na la malheureux du ko fay ku nekk ak ki nga bëgg ku nekk ak ki nga nga bilaay ku nekk ak ki ngi sentir yaa ma mën a juyloo yaa ma mën a miserloo waaw yaa ma mën a bégg ki la njëkk ni bëgg naa malheureux du ko fay bëgg naa la xale bi nopp naa la ma chérie boy bëgg naa la kon lu may wuti ci keneen di jëm ma xul looy xoole ci keneen yow suma bëggee retaan yow laay ka fa suma bëggee foo yow laay bëreel looy wuti ci keneen yow looy xoolee ci kenneew mbëggee loo waaw dafa tëdd ba xaaja ko dee mu yënu loxo yi di jooyi yow ma ni ko siri booy looy jooy mu ni maama mbëggeel gi nekk ci moom moo bari lool
mu yakar ni suma genné ma ngi rasa tu fenel man mané ko man dal lu may wuti ci kenel man lu may xolé ci kenel man wa ku nek ki nga peug ku nek ki nga na nit ku nek ki ngi sa li ñëk ni pëgëd malalo ki li ñëk ni nopp na malalo o ma siri man bëgg na la machallah no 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 siri love you su man bëgg ci yow bi be ma siri love you su man bëgg ci yow bi be Kinga bëgg mu bëgg na déko na siri I love you lima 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 la wax lima la na siri I love you lima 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 la wax lima la hey ma bibi I love you bëggel dafa neex wa bëggel dafa neex da Chiri boy, begin na. Man not na de, kalibi. Man dalu begin na la, daru ko di di sama kholdi ya chiri baby, baby, love you. Hey, kinga baku baku for bone, chiri kholdi. Mbege Machallah donc ñu leen di jox di dajé à très bientôt merci beaucoup à vous